بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñuy dellu si nañ ci dars yi nga xam ne moom lañ doon def ci Masaalikul Jinaan jotoon nañ cee jàng fukki dars ak ñaar tey ñu war a tàbbi ci fukkeel bi ak ñett bi ñuy mujj yëkkati jotaay bi ñu ngi yemoon ci fi Sëriñ Tuubaa doon wax ne fa kullu man li haadihi al asyaai taallama al uluma bi i'tinaa'i wa lam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatahu waqta sigar فلا له يوم السؤال والحساب سوى وبال وملام وعذاب لأن علمه يصير حجة غدا عليه فحص تلك الحجة كن ورتامل في ميوحنا فنافع العلوم أيضا ما أباد صاحبه خشية خالق العباد كم نينكو باخو ديف رek moy jang yax bi ba nopi soog yow ci firimi mu ne fa nafi'ul ulumi aidan ma afat sahibahu khashyata khaliq al abad والذل والزهد وكثرة الأدب والافتقار والتواضع عن جذب وتهر القلب ونفسه قمع ومن معاصي خالق الورى منع أما الذي لم يك هكذا فلم يمنع غدا من نار ربنا نعم وأفضل العلوم بالإطلاق توحيد ربنا على اتفاق وبعده التفسير للقرآن ثم الحديث قاله الديماني وخيرها من بعد ذا وذين علم التفقه بغير مين وبعد ذي المذكورة الآلات أعني على الحسب يا هداة كالنحو والعروض والبيان ولغة العرب والمعاني من فنافع العلوم أجي جارني خم خم يا أيضا بتي ما موي خم خم بغا خمني أفاد جارنا صاحبه برومم خشية خالق العباد رجل أجي بني مدفي te kooku mooy yàlla mu ne wazzul la akuk mokk akuk torox maanaam wàcc boppam wa zuhd akuk dëddu wa kasratal adabi ak bari ay teggin waja sabata mu ñoddee lifti xaariñ jëme ci ak aajowoo jëm ci yàlla watawaa du an akuk toroxlu mu ne xam-xam bi am njariñ daal boo ko bëggee xam xamal ne mooy bi nga xam ne bi ko boroom xamee ba noppi sababal na ko ak ragal yàlla nga xam ne am na ay mooy yàlla yu mu xam yu mu daan tàbbi lu jiitu muy xam-xam bi waaye léegi nag nii muy di ci tàbbi ndax dafa ragal yàlla am na ay ndigali yàlla yoo xam ne daana ko sàggane di ko bañ a def waaye bi mu amee xam-xam bi wëlbatiku na nag yooyu mu di ko def ndax léegi dafa ragal yàlla kon boobu xam-xam mooy bi am njariñ mooy bi nga xam ne daf laa sababal ragal sunu boroom tabaaraka wa taala sababal la itam wàcc sa bopp bañ a rëy rëylu nekk koo xam ne foo tollu da ngay mokk ba pare boole ci mu yóbbi la ak dëddu àdduna dootoo bëggati àdduna bari ay teggin lool nekk koo xamante ni xëy na lu jiitu ngay am xam-xam dangaa xawoon a manqué ay teggin waaye nag bi nga xamee ne am nga xam-xam bi léegi dangaa doon ko bari ay teggin kooku di nee na sa borom xam-xam boobu jariñ na la xam-xam bi itam ñoddi na la yóbbale ci aajowoo jëm sa borom tabaaraka wa taala ak toroxlu ak wàcc sa bopp nee na képp koo xam ne xam-xamam jariñ na ko lii daal kooku mooy ki nga xam ne xam-xamam moom amal na ko jariñ wa mu jariñ ko itam ne wa taharal xalba tamu laabal xol ba wa xama atamu not nafsahu bakkanam wa mana atamu fekk ko min maasi xaalixil wara ci mooy aji bind mi defi mu ne xam-xam bi itam bala laa amal njariñ da doon xam-xam boo xam ne daf laa sababal laabu xol nga xam ne tilim tilim yi nga xam ne moo nekk ci biir xol daf koy dindi muy réeg ngistal ak iñaan ak naw sa bopp ak xeet yooyu nga xam ne bàkkaari xol la ak ngistal yooyu yëpp fexe na ginnaaw bi ay xam-xam bi sababal na ko mu génne yooyu yëpp ci xolam nee na kooku xam-xam amal na ko njariñ naka noonu itam bu fekkee ne maanaam xam-xam bi sababal na la
nga not sa bakkan ba nga xam ne dem nga ba nga xam ne sa bakkan au lieu mu lay digal ngay def waaye yaa koy digal muy def su boobaa itam xam-xam ba amal naa la njariñ ba tey itam xam-xam bi am njariñ nee na mooy xam-xam bi nga xam ne dox na diggante nit ki ak mooy sunu borom tabaaraka wa taala kon nit ki lu xam-xamam bari waaye lu xam-xamam bari waaye nag xam-xam bi doxul diggam ak mooy sunu borom tabaaraka wa taala ba léegi mi ngi koy mooy te am na xam-xam kon boobu bay boo ñu jàpp te turu xam-xam rek moo fa nekk waaye nag ci dëgg-dëgg moom ak réer la ndax xam-xam ak jëfandikukaay la boo xam ne dañ cee war a sukkandiku ba bañ a def jëfi ku réer te mooy nag jëfi ku réer la boo xamee ba noppi nag wëlbatiku di def li ñi réer di def kon dafa mel ne rek yow xamoo moo tax Sëriñ Tuubaa ci kanam mi ngi ko wax ne inna allazi lam yaxsa rabbal alim laysa bi alim wala ofnal fu noonu ki nga xam ne maanaam ragalut yàlla donte dafa jeexaloon mboolem fànni xam-xam yi nga xam ne lu ne jàng na ko waaye ragalul yàlla nee na kooku amul xam-xam loolu mi ngi ci kanam mu ne am moo tax mu ne amal la si daal xam-xam ba nga xam ne lam yëkku nekku daxaak saa nekk nii maanaam xam-xam bi nga xam ne jëriñu lii yi ñu tudd nee na xam-xam boobu kat nee na fa lam yem na du tere ka ko xam gadan ëllëg minaari rabbina ci sawara sunu borom na am waaw xam-xam bi nga xam ne melu jëriñut borom comme yi ñu tudd léegi nee na mënta dox diggante maanaam mënta dox diggante ka ko xam ak sawara waaw mënta tee kenn tàbbi sawara yàlla nañ ci yàlla musal yàlla ñu yàlla dimbali ba li ñuy xam di ko jëfe mu ne nag wa afdalul ulumi ngën ji xam-xam ya bil itlaaxi ci ak bayal tawxiid rabbina mooy wéetal sunu borom ala tifaaxi ci la ñu dëppoo nee na dañoo dëppoo ci ne borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne xam-xam yi moom bi ci gën ci loo xamante ne ak boyal la nga xam ne amul naan bii la wala bële la ak boyal la nee na mooy wéetal sunu borom tabaaraka wa taala fexe ba am tawxiid jàng xam-xamu tawxiid ndax tawxiid kat mooy li nga xam ne mooy tax sunu borom tabaaraka wa taala nangu say jëf nit ki mën naa doon koo xamante ne am na tawxiid waaye nag mës ta jëf lu baax mu faatu mës ta jëf lu baax wala mu doon koo xam ne daawul jaamu yàlla waaye nag amoon na tawxiid bu wér nekk koo xamante ni léegi dafa nekkoon ci ak moy waaye bu faatoo sunu borom tabaaraka wa taala jéggal ko bakkaar ya lu tax tawxiid ba mu yore loolu mën naa nekk waaye nit ki bu amoon jaamu yàlla yu baree bari yu toll ne du ab angaar ay montagne waaye nag wéetalul sunu borom tabaaraka wa taala te nañ ko war a wéetale kooku jaamu yàlla yi du ko jariñ dara moo tax ginnaaw nii la tawxiid doonee farata doon lu ñu war a jéem a xam doon lu ñu war a jéem a jëfe war ko am kon xam-xam bi day daal di gën bépp xam-xam bu dul moom kon tawxiid moom boo la dee laaj ban xam-xam moo gën ci xam-xam yi neel tawxiid xam-xam yi diine yi ban xam-xam moo ci gën xamal ne mooy xam-xamu tawxiid fexe ba xam ne ñuy wéetale sunu borom tabaaraka wa taala ba doo ko bokkaale loolu nag jàng mooy tax nga xam ko waaye deesu ko déggaatu deesu ko tàndale waaye danga koy jàng fa nga xamante ne presque ko war a jàngi mu ne wa baadahu gannaaw tawxiid nag ak tafsir mooy tafsir firi lil quraan ñal al quraan tumal xadis topp xadis xaala wax na ko addaymaani nee na ginnaaw bi nga xamante ne nag xam-xamu tawxiid jàll na nag ba ci tege ci ci gën nee na mooy xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy xam ngir mën a tafsir alquran xam alquran li muy teg dafa am xam-xam yoo xam ne moom la ñuy jàngale ngir nga mën a xam nees di tafsiree alquran nee na xam-xam boobu kon moom moo ci tege bu weesoo loolu nee na xam-xamu xadis wala mun xadis nee na moom moo tege ci xam-xam yi nga xam ne moom moo gën mu ne wax xayruha bi gën ci ñoom nag xam-xam bi gën ci ñoom nag min ba addisa ginnaaw kii lim ci jullu mooy xam-xamu tawxiid wa zeyni ak yile yaar yim ci jullu mooy at tafsir xam ulumu tafsir ak ulumul xadis mu ne ginnaaw bu yooyu jàllee muy xam-xamu tawxiid ak xam-xamu tafsir ak xam-xamu xadis bu jàllee nee na bi ci gën nee na mooy ilmu tafaquhi mooy xam-xamu fiq bi xayri may ni ci lu dul fenn nee na kon ba ca jiitu comme niñ la ko waxee mooy tawxiid
ba ca tege mooy xam-xamu tafsir, ba ca tege mooy xam-xamu xadis, ba ca tege mooy xam-xamu fiq. kon nii lañ ko toftale. wa ba'da zil maskurati ginnaaw yi lañu tudd nag nekk na ci ginnaaw yi lañu tudd muy yooyu ñu tudd léegi al alaatu jumtukaay ya ani danaa jublu alal xasabi ci kem njariñal ku ne yaa hudaatu yéen way jubal ñi. yaa hudaatu mën naa nekk yaa hudaatu yéen way jubal ñi ndax jamxu hëdin la, waaye nag mën naa nekk itam yaa hudaatu yéen way jub ñi. mu ne kon gannaaw yi ñu tudd ya ca tege mooy jumtukaay yi nga xam ne dëgg-dëgg la moom ñoom ci seen jëm bopp du nga xam-xam yi diine, waaye nag ay jumtukaay la yoo xam ne des ci mën a sukkandiku ngir am xam-xam-xamu diine. waaw te yëpp dafa aju rek ci langue arabe ndax ku ne xam ne ne diine l'islam moom pour nga xam ci yenn lenn li moom foog nga jéem a jàng langue arabe nag moom. waaw dëgg la nag du caagi ne maanaam bu fekkee ne nit ki mënta làkk arab wala xamul arab rek du xam dara ci diine di mën na ci xam dara, waaye pour géeju ci moom foog nga jéem a xamee langue arab moom. moo tax mu ne la jumtukaay yi moom moo ci tege yi nga xam ne des koy jël di ci sukkandiku di ko jëfandikoo mu doon ay jumtukaay yoo xam ne dañ ci mën a jaare ngir xam yi ñu tudd. nee na yooyu moo ci topp. nee na yooyu nag bu ci nekk rek da ngay seet la tolloog sa soxla rek loolu la lay jëriñ. moo tax mu ne alal xasab yi mu daal di wax xam-xam yooyu muy xam-xamu jumtukaay yi kan nax mi ni ko naxwu wal arud ak arud wal bayaan ak bayaan wal luxatil arabi ak luxal arabiya wal maani ak badia wal maani ak maani. dafa wax ne kon xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy tudde naxwu ak luxa al luxal arabi luxa buñ ko waxee mooy baat bi li nga xam ne moom lay firi nga xam ne buñ ko tegee moom képp noonu li muy firi nga xam ne lii lay tekki baat sàngam ñu ne la nangam lay firi loolu mooy luxa. léegi naxwu bi nag mooy li ñuy tudde grammaire ci français mooy ni ngay mën a boolee baat yi ba boo koy làkk di ko wax wala nga di ko bind doo ci def faute. loolu mooy jàngale loolu mooy grammaire mooy naxwu. day tax say arab jub ndax ki nga xam ne dafa xam li baat bi tekki nii rek xëy na mën na jéem a làkkantu ñi muy waxal xam li muy wax, waaye nag mën na ciy def faute yu bare bari waaye su fekkee dafa boole xam loxo ba pare wëlbati ko xam grammaire kon buy làkk du ci def faute te itam arab yu jub lay làkk. kon naxwu ak li nga xam ne mooy loxo jumtukaay la ci ñiy sukkandiku ngir mën a xam jàng xam-xam yi mu waxoon te mooy xam-xamu tawhid baag tafsir baag hadis ba ak fiq. kon fokk rek ñu jàng yooyu. nee na bu yooyu jàllee nee na li nga xam ne moom xam-xam bi nga xam ne moom la ñu tudde arut xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng ngir xam mbirum way. moom mbirum way lay jàngale ndax ku ne xam ne ni arab yi li nga xam ne mooy seen dafa am secret yu bari yoo xam ne dañ ko dëxañ ci seen biir yi way yi nga xam ne moom la ñuy def. kon looloo waraloon ñuy jàng li nga xam ne mooy xam-xamu arut. loolu itam dalay dimbali bu baax ci langue arab. bu yooyu jàlle nag ilmul balaax dañ koo xaaj ñetti xaaj ñu ne mooy bayaan ak maani ak badia. loolu bu ci nekk rek léegi donc ko war a jàng ndax loolu moo lay dimbali ba nga xam alxuraan ci boppam kawe gi nga xam ne kawe na ko mboolem yeneen wax yu dul moom. ak gannaaw ba alxuraan jàlle itam xadis kawe gi nga xam ne kawe na ko mboolem wax yu dul moom. kon loolu moom lay jàngale. kon yii yëpp ay jëfandikukaay la daal yoo xam ne moom du jaagi ne moom mooy xam-xamu diine waaye nag ginnaaw bëgg nga xam-xamu diine bi géeju ci foog nga jàng yi kon ñu yemale ko foofu kon ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.